xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Barthélémy Dias yaa ko personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di njiitalu parti politique bi ñu dippee Sénégal gi ñu bokk ci xëccoo bi nga xam ne moom moo na ma daal di jaar ci diggante son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko ci semaine bi ñu daal di dugg kookee tamit ñëw na daal di ciy tax rip coow loolee nu mu demee moom mooy que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa war a daal di demaat ca Kédougou daal di fay amal akub tournée économique ginnaaw ba mu bàyyeekoo ca Casamance daal di fay wéyal ay activités yoo xam ne activité institutionnelle lañ te ci même semaine bi kii di Ousmane Sonko di premier ministre ci réewu Sénégal waaye tamit daal di nekk njiitalu parti politique bii di Pastef daan na ma daal di am tamit akub tournée politique ci biir réewu Sénégal na ma daal di dem ca Guinguinéo li ni mel nag di wane que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko ba tey seen gis-gis ci politique daa continuer di nekk loo xam ne dañ cee daal di waroo waaye nag kii di Barthélémy Dias tamit bàyyiwul mbir moomee ndax moom tamit génn na daal di xamal sénégalais yi que ne coow loolee da cee na ma daal di tax rip ndax ne day daal di amal tamit moom it akub tournée économique daal di bàyyeekoo ci réewu Sénégal daal di dem ca bitim réew daal di taseeg foofee sénégalais yu fa daal di nekk waaye tamit ne bu bàyyeekoo bitim réew bu dellusee ci réewu Sénégal moom tamit du daal di toog di xoole waaye day daal di amal ay tournée politique daal di dem nemmeeku kullu militant ak sympathisant am ci bépp gox bu mën a daal di nekk ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.